yoon ngir daal di dem ci kanamu Cour suprême dem ci kanamu conseil constitutionnel maa ngi jégalu ci njumte bi ngir daal di attaqué boobu lépp loi ñu gis ni daan nay am dëgg ci kaw assemblée nationale comme crédits spéciaux yooyu ni ñu ko waroon encadré ak yu ni mel en tant que Pastef ku bokk Pastef ñu gis ni ñëw ngeen fii ci mbirum loi bi nga xam ne moo di loi d'amnistie bi ngeen ñëwoon ngir def ci ay changement maanaam muy abrogation partielle ngeen bëggoon koo def ak yu bëree bëri yoo xam ne dan lay am mais ñu gis saa yi Pastef demee ci kanamu conseil bi dafay mel ni du am ndam ci yooyu les mbir ñu bëri di wax naan député yi nga xam ne ñoo bokk ci groupe parlementaire Pastef doon 130 députés ndax dañoo nekk ñoo xam ne dañoo incompétent wala lan moo tax yu mel nii di am saa yu ñu leen attaqué ci kanamu conseil bi rek duñ ci jëlee ndam. xam nga Sénégal moom ni muy doxee conseil constitutionnel moom daa mel ne président de la république moo ko yilif. pourtant bu yàggul jox na fi Ousmane Sonko dëgg. dëgg gi mu ko jox gan dëgg la. bi mu demee assemblée nationale gars yi ne Ousmane warut a delluwaat assemblée nationale. loolu far force la loolu far force la yow mii doo conseil constitutionnel loolu la ne ab journaliste nga mais loolu xam nga ne leer na ne nañ ne Ousmane Sonko war naa doon président assemblée nationale. mais comme nag conseil bi président moo leen yilif fi. non ñoom amuñu patron. dama ne mooy seen patron nag. non amuñu patron. mooy seen patron man defee naa leen mooy seen patron. amuñu patron waaw. ku fa xas ba bokk mënuñu laa dàq bu sa mandat jeexee mënuñu laa falaat. dama ne la donc kooku lan ngay laaj. kan moo fa nekk bees. nga ni kan moo fa nekk bees ak kan moo ko yóbbu kan moo fa nekk bees ak kan moo ko fa yóbbu. mais avant kooku di fi ñëw ba tey ci la problème yi commencé am. non non man ci li ma xam ci lii nga ma laaj nii ci lu bees lii. kan moo fa nekk. ak ka fa nekk nan la meloon nag premier ministre Ousmane Sonko. loolu moo jar a laaj. mais kooku kese mënut a jël dogal tamit alaaji daam. waaye dama ne la fii daal Sénégal xam na ni mu demee moom mooy patron ba mooy kilifa ga balaa kenn jëf tàggu ko. waaw ay sanction mën naa am ay menaces mën naa am te li président bi wax loolay am président daal li mu bëgg ci côté yu mel noonu li jëpp mooy am. man moom loolu dara bettu ma ci. waaw dara lu ma ci bett amut. waaw. maam daal da nga jàpp ne kon mbir mi ak lëbëj da cee am. ba waral man loolu laa gëm. waaw Xarim bi. waaw Ousmane Sonko de xam naa moom gàcce du ko rey waaye ku ñu dénk Assemblée nationale. nga am député bu mel ni Cheikh Thioro jeeg bi. am député bu mel ni Cheikh Bara Ndiaye. waaw léegi lan moo la nga yow Cheikh Thioro jeeg. am député bu mel ni Soxna Khady Sow. am député bu mel ni Maître Tall nga xam ne Moussa Gagne am mars. député yu mel noonu da ngay tooñ quoi. yaakaar naa mënoo leen am ba pare di dugal ay loi di ci am ndam. Ousmane Sonko yëpp askanu Sénégal moo tax mu taxaw fi naa ne am naa 1000 cadres ana 1000 cadres yi maa su daam gi ñoom 1000 cadres yi ñii. ah man cadre laa ci li may liggéey. 1000 cadres yi. dama ne wuy ma. maa su daam gi ñoom 1000 cadres yi. Matar man cadre laa ci li may gis liggéey. nga Ousmane Sonko Sénégal ñoru ko boppam kese moo ko ñor barki dem bi ma toogee fi wax naa ko gis Ousmane Sonko. bi mu toogee ba tey jii loi bu mu mës a. da nga jëfewul daam cadre yow. loi kii daal dajjib moto la man ak dajjib sellër police guy mii ne nag maa leen alerte xammee leen ko daam mii fu nu dajji ab place dem leen place am ngeen dem jëli ji ko na wut autorisation Ousmane Sonko Sénégal ñoru ko Sénégal bu ko ñoroon loi yi mas a dugal si ensemble bi yëpp amul benn loi boo xëyante ni si ne askanu Sénégal dinañ ci gis seen bopp loi yi muy dugal boppam moom la pour njëriñam ndax mënuñu laa teg def le premier ministre nga nekk 200 mosoo lijjanti sa caisse noire nga bàyyi ba dàq la nga génn taxaw fële di victimiser wu naan damaa bëgg président li muy am ñu koy contrôler di ko xool te yow xaalisu Ziguinchor bi nga xëyante ni leen ko defal leen ko 15 nga xam ne pour jàmmi Casamance la nga jël ko di ko lekk di si jënd ay oto di def loolu neex mosuñu ko lijji nga bàyyi ba dàq la nga génn da nga bëgg ñu contrôler président en tant que président Ousmane Sonko na bàyyi tappale bi ne ak caaxaane bi nekk nii mais président tamit nangu woon na ni moom bu jëlee réew mi dañoo war a xool les fonds politiques non xam nga par exemple maanaam opposé wu boo opposé wu li ngay wax boo duggee ba ci biir état fi mu toll nii réalité yi fay fekk da nga xam ne li mënoo ci dara Ousmane Sonko tey jii bu toogoon ci siège bi fii jamaay toog li muy imposé nii wax yëpp dutu ko waxati koo xam ne yow premier ministre la def la nga waxoon lépp génn ci yow kooku ba nekkoon président foo jëm Ousmane Sonko nag yëpp sëñ bi bu mu fonto askanu Sénégal réew mi dañ ko jox ba pare ak dugginam ensemble tamit normalul dañ ko faa bàyyi nii rek pour ay kii nanga danga waaye conséquence bu ko neexoon suba fi mu toll nii yàlla xam na loi yi noonu tëgg yoo xam suba dañ koy génn ensemble sànni ko ci àll ba waaye xam na ne amatum xëy Ousmane Sonko mos a xam amum xëy 2018 ban ko dàqee ba day xëyut 2014 waaw 2014 ba tey ban ko dàqee xëyut 2016 xëyut bi moo yeey bu ñu la dàqee si benn ministre mu daw jëkkalante assemblée bi dugg fa bu ko defu du xëy bi mais Ousmane nag taxawloon na fi ab cabinet biñ ko daaxee amaloon na fi ay liggéey boppam yoo xam ne mi ngi doon def waaye Ousmane Sonko mos sa liggéey laa la wax si tappale kese la ma sa nekk si tappale kese la nekk ak lu mu am dem yóbbu ko sàll massage ñu massage ko
waaw non Xaadim caaxaan yooyu la Ousmane Sonko non Badar man soo may invité di dama boole borom argument. waaw non Xaadim nag li may wax daam mi mënu koo dindi Ousmane Sonko musu liggéey dama ne impôt dam nekkoon dafa nekk fa di wax lu dëgg moo ko fa jëlee moom mii bàyyam da ko bindoon la place bu baax fee ca kii ba nu nga ko waxati fee ca gar bu ndaw fee ca Ndamaat en face Ndamaat rakam ma nga fa bàyyi fa lu béy yor ab pharmacie jàkkaarloo kii bi place bu dox la moom mi amoon yaa ngi dégg mais place am ña fa daan jàgg moom xam na ne moom mi jubuñu ña daan jàgg buñu place xam na ne moom mi jubuñu ay jigéen ay góor duñu daan def ci ay caaxaan la nekk ci ay tappale tam nag wallahi asim barki sëñ Baara mu suñu fal bi ma yaakaar nit mas naa fekk sama place jëflante moom wallahi asim dama ko wëri barki sëñ Baara mu suñu fal bi ma yaakaar maanaam ñun man ci li ma nekk mooy lan ak ku mu mën di doon ci àdduna alalu àdduna damaa jëralul wax lu dëgg ak ku mu mën di doon nag ñoom kiiraay gii ñu defar daw di songeeg yooyu noonu barki Cheikh Khadim su ma ci bëggoon maa leen cee jiitu mais si jamais de la vie. baal sa xel da cee nekkul Cheikh Thioro daa joxe Cheikh Thioro Cheikh Thioro da mu njëriñ de. jamais de la vie man sama liggéey laa yor. daam ñu ñëpp ay liggéey la yor say soxna yor suñu famille. yaa ngi dégg di sant yàlla bàyyi loolu. di sant yàlla bu wér a wér yor sama ñaari soxna yor sama kër. kon maa ngi sant yàlla. waaw loolu du ci dara. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. loolu du ci dara teewul dara loo bëgg. lan laa muy liggéey ci loolu laa nekk ci loolu lan ma yar. man xam ma ay caaxaan xam ma ay tappale. te yow mais man li ma leen di wax tamit maanaam yéen man maa ngi waxtaan ci décision bi nga xam ni conseil constitutionnel jël na ko mais yéen ñaan nii romb ngeen ko fa sa waay dem na tudd na ñaari soxnaam yow nga tudd sa benn soxna ak sa dépense booy joxe maam c'est-à-dire débat bi nag maam. xam nga daam li problème am mooy maam kii. damaa booleel ab théâtre kat boo xam si ma daar. ab théâtre kat nga ma booleel ab théâtre kat nga ma booleel boo xam si ne. maanaam len na ko ñor moom. len na ko ñor bi mu ñëw émission ma daar moom bi mu ñëw émission len na ko ñor. muy nu mu def ba kaalawoo jomaay ba encaissé jomaay moom benn ku la soxla ci àdduna nu mu encaissé jomaay loolu nag du ma ko ci jàppale dama ko ciy xaj daam ba mu toogee ba tey xam nga lu muy wax Xaadim bee jubut Xaadim bee nanga te man ba ma juddoo ba tey li muy wax naan comme dëkk bi su ma fi fanaanee ba ma toog ñetti fa fanaanu ma fi li ko daal man moo ma daal ci biir dëkk bi mënu maa génn dëkk bi musuñu maa pelante musa palaasam kenn musu faa dikk ne ko Xaadim bee moo yoram 1000 francs musuma koo liggéeyee dafa yu ma ko musa ñëw ci gën a Xaadim bee lekk xaalis naa léegi nag lan mooy problème li fi indi ay Xaadim bee jubóog nanga bu dee jubati ci wàllu la bëgg wax lu leer est-ce que nekkul li ngay wax ci Cheikh Thioro moo tax mu delloo la ko rek bu may wax ci Cheikh Thioro dama indi argument ñaan dama Xaadim lii Cheikh Thioro nanga ma mën a xam quoi waaye mënoo toog di wax nit ki naan ko jubóo mais da nga attaqué leader politique am aussi jàpp na dafa na wax sama jubóo di ma xam boo may jubóo da nga naa ma lii nga def Xaadim ñu mën a xam léegi da ngaa jubul de dan la yow ñu lay fréquenté jubuñu dama ne béy place Ousmane Sonko gi ni ànd ak Ndiaga Seck 30 ans muy góor jigéen te mënu koo xam man damaa mën a xam koo xam ne jub naa jubul dama ne la béy bàyyi sa tappale yi dam béy li ma la wax yaa ko gën a xam loo may wax lu ma xam tekki sa weer yii man maa ngi jàkkaaroo di la gis nga naan dama xool yow ci biiri bët dam yow ñëwoo tekki sa weer yi dama xool ci biiri bët dam man li ma la wax yow xam nga li ma la wax man ginnaaw Cheikh Thioro laa faaliwul sa leader sa njaatige nga xam ne da ci soxlaa moom ngay woo ginnaaw moom laa faaliwul waxuma la ak yow daal Cheikh moom defal ndànk Cheikh moom da nga ko faale ko moo tax suba ngoon guddeeg bëccëg ngay wax ci moom dinaa wax ci moom de ndax moom yóbbu prison defal ndànk rek ba mu la yóbbu la prison Abdoulaye Ka moo la tëj yaa ngi de ban la yóbboo ci kaso bi leen nga fa nekk ba nga génnee man xam naa ci nga rek bi nga génnee ci jumaa ji man waxal naa la ne béy maanaam béy gis nga kaso ni méttee de yaa ngi dégg yow bi nga jógee prison hôpital nga dem barke sëñ Bamba kii li wax da ci xam dara barke Cheikhul Khadim maa seeraan istatiem mu dem hôpital mu jógee prison barke Cheikhul Khadim xoolaat yaram bi billahi la ilaha illa huwa ñu sax ko ay prévision kon moom dund na ca paquetage la dund finnatu daare la dund waaw loolu moom képp ko yàlla su doon dogal na da nga fa dem dangay moytu ak tooñ yaa ngi yow di ngay waxal Cheikh Thioro Cheikh bu doon toppoon suba mën na laa pelantewaat émission bi léegi nii laa def pelante suba mën na laa pelantewaat ndax li yow suba ngoon guddeeg bëccëg amoo benn loo jëriñ Touba lu dul wër di wax ci Cheikh Thioro lu ñaaw topp derew Cheikh Thioro bi Cheikh na da nga ko war a bax Cheikh Thioro ñoo koy fay di loolu tax muy dépasse këram ñun ñooy contribuer ci état Cheikh Thioro maanaam ñun suñu lempo suñu fukki dërëm suñu 100 francs ci leen koy fay pour mu liggéeyal askanu Sénégal yaa ngi dégg suñu gisee ne yoon wi mu jël baaxul day tax ne ko day jàpp si nopp bi xëcc comme dikk ne ko yoon wi nga tege baaxul mënuñu laa jox mënuñu laa def assemblée da nga diglu mënuñu laa teg assemblée pour nga taxawal askanu Touba waxal leen seen i jafe-jafe di foo ci tous ña nekk assemblée bee di taxawal dafa wax ay loi yoo xam ne loi góor jigéen yu ñàkk fay rek loolu Cheikh Thioro xaaruñu ko ci moom moo tax ñu daal ci kawam ñu askanu Touba dañoo nekk si ay jafe-jafe nekk si jafe-jafe assainissement nekk si jafe-jafe mbënd mi yaa ngi dégg Cheikh Thioro musu taxaw ensemble ba xeexal ñu ko kon su taxawee te ñoo koy fay day taxaw jàkkaarloo ak moom wax ko ne ko Cheikh Thioro li nga doon woote bii Touba gi
li nga xëy ñëwoo ko Cheikh moom li mu war di yaa ngi dégg Touba ci la nekk waaw loolu moo tax ñu ngi dal ci kawam moo ci champion suba bu ñu ko dàqoon ensemble du dégg ñu tudd ko ndax ñoo koy fay barke sëñ Bamba bu génnee loxoom ci mbëndum Touba ak dex lay doon lii loolu bu ci génnee loxoom Touba ak dex lay doon koñam bi mu dëkk ne nit ñi sax ndoxam naan mënu foo naan fan yële ba Cheikh Tidiane Dièye moo fa mujj ñëw defal forage ba yow bàyyi sa tappali yi Cheikh Thioro waaye nit ñi nga mënu leen jëriñ dara forage ba kan moo tax Cheikh Tidiane def ko fa kan moo tax def ko fa état la Cheikh a tax état la de Cheikh moo ko wax état def ko fa waay bu ma fonta waay waaye suñu jaay jaaxaan nga nekk béy xam nga béy bi nga duggee ci politique daa yëgul njaayum oto nga neewoon jàpp ne politique bi mën nga jege ay milliards mën nga nekk am farba nga wala nekk ci am mambay ñang moo la dugal ci politique lenn nga ci bëgg muy yàq boo seeñu mais ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala di nga yàgg a wërub yàq du amub yàq yow wax nga ko léegi di xaarim bi di jënd ay bëy di seeñu kay wax dëgg yàlla maa ngi seeñu dama ne la déggoo li ma la politique ak yàq boo seeñu nga ciy wut xaalis nga ciy wut ban yow xaalis dangaa gëm ne dangaa war a yenn ci climatiseur toog ci oto bu clim xëy di lekk ay ginaar sa jongamante sa wet di la loolu Sëñ Tuubaa fàggul na ma ko loolu Sëñ Tuubaa fàggul na ma ko wax dëgg yàlla moo tax saa boo génnee saa bu sa poste wooyee fee nga def vidéo man comprendre naa la bu baax te saa boo defee vidéo ñetti fan ñeenti fan su ma gisee seetaane sa histoire nga tëral lu bëy bàyyi sa caaxaan yi nga nekk béy bàyyi sa caaxaan yi nga nekk sa bàyyi commerce la jàngal nga jàng ba man commerce ñi la dàq commerce ci dëkk bi bëriwul ba tey maa ngi commerce demal nag may ma tuuti rek ba tey maa ngi commerce mais yow ci ay caaxaan nga bëgg a dunde ci ay tappale la bëgg a dunde mooy tappale yi mu bëgg a dunde mooy lan di vidéo di wax ci seex lu ñaaw di wax ci keneen lu ñaaw keneen di egg moom mii ci loolu la bëgg a dund moom mii moo nekk ci ay tappale yi mënut a passé mooy woo ma téléphone xaadim da kii nu mu tudd sax ngóor si ñu tëjoon si kaso bi moo tudd nan dama génn milliardaire bi xaadim ba c'est mon ami xaadim ba c'est mon ami woo ma téléphone ne ma béy dañoo bëgg xaadim ba defal ko kii quoi defal ko vidéo ci biir dëkk bi nanga woo ma si jox ma samay xalaat laaj ko la ma ko ci conseil loolu xaadim bi demul noonu de la ma ko si conseil laaj ko la ma ko conseil ñoom moom lañ jëfee am si résultat bu leer nañ te ba ma waxee xam nga ñaataay génn dama la bi ma waxee na xam nga lu ma wax xaalisay génn la ma wax boobu laa ci pare barke Touba gi musuma am ndaje boo xëy barke sëñ Bamba li ma xamut barke sëñ moo ma woo moom mii ne ma xaalis dina sëriñ Touba mi ngi ko tuddee li ma xamut xaalis ba mu ko tuddee laa pare ci affaire yi man affaire politique yi bëgguma ko ma ci woo enregistré bëgguma ko ma ci jox 1000 ay lekk ma benn dërëm yow barki démb DC ko seen bi ñu jógee si siyaar si Muntaxa bi mooy giri mi def si 28 bi giri yi muy def ci yoonu Mbàkke bi damaa gis liggéey bi dem rafet ma génn def ci vidéo rafetlu liggéey bi daal di xamal président ne ko ndaw yu mel ni Touba dooleel leen ci ndax yu mel ni invité yu mel ni mën a bari bii Touba quoi yaa ngi dégg te xam nga ne ko seen pëseef la seen ay mbokkam waa kii bi ñu ko gisee yaa ngi dégg dan nañ ko sele di dagg sama vidéo yi di ko dugal seen groupe bi ñu waxtaan ci ba am bu audio boo xam ne jot naa ci ñu ne xaarim bi dañ koy defal ab don ba wakaalab don bi ñëwee sama téléphone laa la wax de su xëy suba si la Ousmane Sonko wootee fee jaayam carte ba Mbàkke sa la ko seen jëlee kaddu naan man Ousmane Sonko la kii laa Joma kii Ousmane Sonko laa Ousmane Sonko tey Ousmane Sonko suba damaa def vidéo ci guddi gi ndax Jomaay kii boo xëy dàq ko moom xëy dañ ko dàq est-ce que kon man intérêt laa jiital sa samay mbir nan bàyyi lu ñu wax si politique yow intérêt nga jiital yow politique yow yaa ciy def sa xaalis yow yaa ciy sonn xam nga daam yi li problème mooy toog kale ceebam jeex saakom ceebam rës bu nopp diwam wàññee ko mu jekki-jekki def benn interview defaat na Cheikh Thioro taxaw naa ni ko ne 28 yow borom sikkim bi saq boobu yow borom nangam boobu del tudd tur damay bëgg waa 28 man xamul nu la def nag waaye war naa koo xam dama bëgg 28 boo fa nekkee di def ngay tudd seen tur carrément te bàyyi waa 28 di nga dem di tàggale li ngay tàggale bu benn argument da ngay wax loo xëy dina si ma dégg te xam li ngay waxal man loolu laa gëm quoi sa papa ay million la fi bàyyil bàyyi sama baay gi dee la wër mais million da ko waroon sàmm yaa ngi da nga waroon sàmm yow bàyyi sama baay da nga noosee xaalis bi léeg-léeg nga carte ko léeg-léeg nga exhibité ko sama baay 2015 laa ko jëndal marché de 250 boo ko woo ko njëkk ma jënd ko marché de 250 2015 marché de 250 waaw 2015 day sóob ci télé laay waxee laa woo sama baay ba mu dikk woo sama taw papa mu dikk ma jëndal ko marché de 250 waaye dama ne la buy ma man fii gis loolu du dara loolu dalaa war xaarim bi tàggul loolu dalaa war yoo xamu ko ci ay caaxaan la xaarim bi tàggul ci ay caaxaan nga maa ngi nekk nuyu ci leneen nga nekk ñëpp di nuyu Maxtaar di nuyu daam sama waaj xam nga moom day aalu bari sa booy Cheikh Thioro la xam nga Cheikh Thioro amul leen benn njariñ waaye fi mu ne dañuy séguñu parti kiraay bu taxawee dem nga ànd ak kiraay nga liggéey ak ñoom Cheikh Thioro amul leen benn njariñ fi mu doon nii ay mbokkam sa amul leen njariñ di nuyu ñëpp di sant di nuyu ñoom sëñ Mudu ñëpp wax dëgg yàlla di nuyu Maxtaar wax dëgg yàlla émission bi neex na waaye gàtt rek ko yàq wax dëgg yàlla jërëjëf def ngeen parce que une heure temps mais da ngeen fee nekk di wax yoo xam ne amul c'est-à-dire ñun li ñu waroon waxtaanee bari na mais da ngeen fee nekk Cheikh Thioro sama jongoma ji saako ceeb bi bu resee loolu ngeen fi wax ba émission bi jeex quand même laaj daam tàggatool sëñ Matar ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan bërëb bi yàlla na suñu borom def barke amiin amiin ba mu nekk ci bërëb yi gën a siiw ci dëkk bi barke Seex Xaadim amiin di nuyu di siyaaraat sama waa ji béy moom sama waay la wax dëgg yàlla moo tax ma xam ko bu baax te du ma wax ci moom lu may làmbatu lépp lu may wax ci moom lu ma mën a teg baaraam lay doon wax na ci yow ay daj ay waaw place jàmm rek d'accord autorisation waaw d'accord waaye ñun moom ci li ñuy sax muy lan
liggéey ak jaamu suñu borom jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ñaan tam aussi yàlla nañu yàlla baaxal yàlla mu yor mbaax yàlla na suñu borom baaxal te aussi tey lancé appel président de la république maa ngi koy alerte te sama kaddu gi daal maa ngi ñaan suñu mataar yàlla nga daggal ma ko dugalal ma ko TikTok président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye ñun ko ne Pastef yi amul kenn ku la ci bañ wala ku la ci mere ndax dañoo jàpp ne li tax nga nekk président de la république ñun la déedéet may ma tuuti rek xaadim may ma tuuti li tax nga nekk président de la république ñun la kon dama lay alerte président yàllaa koy def ni am na ñu nekk biir Touba di la mbubboo wala ñu mel ne ku la bëgg te bëgguñu la kalaasi xaadim béy gii ci la bokk fi ne moom mii non daam buy ma non daam da ngay tàggoo waaw déglu ma non xaadim bi ci gàttal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xaadim bi waaw baax na jërëjëf Matar waaw na président daal moytu ndax Touba am nañ ku ne am nañ ab dóorkat boo xam ne si ne day kaalaw di sëqal si kim nangam ak nangam am nañ fi ab dóorkat yoo xam ne si ne ay weer yu ñu lay takk di wër aw yàqu seeñu na président moytu Ablaye ñaan nag yeer bii ñu la jox barke borom Touba booy bi fi def foo dossier tëjee nga micro daam waaw kon maa ngi tàggu ñëpp di jégul bu baax a baax émission bi mu demee nii gars yi ay xarit damaa invité ñaari ñoo xam ne ay xarit lañ dañoo yàgg ànd moo tax bi ñu fi ñëwee gis nga lu ne def nañ ko moo tax mujj gi damaa teg sama micro bàyyi leen ñu def ko waxtaan lu ñu baax na di jégalu en tout cas bu dee am na yenn kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko fi yu ngeen jàpp ni warul woon demee noonu di wax ni moom réew mi nii la ñun ñoo ko bokk dañ koy waxtaanee moo xam ñu nekk ay xarit moo xam ñuy ànd ci lu mën a doon politique ñàkk a bokk gisin la wute la mën nañ ko waxtaanee du yàq relation fraternité yi nga xam ne am nañ ko dañuy sax gën a jegalee donc mi ngi noonu di ñaan ngeen abonné di jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. L'information fiable en un clic. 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 L'information fiable en un clic.
L'information fiable en un clic.